mbokk yi tey maa ngi ñëw tey pour jox leen benn secret bu am solo bu jëm si wàllu jaaro xaalis aqiqa ma bëgg na ngeen déglu ma bu baax ndax am na solo dana la jëriñ yow may déglu jëriñ la jëriñ sa njaboot incha allah. gannaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara yow ma bëgg a seetlu say mbir lu jëm si wàllu diggante wala lu jëm si wàllu say mbiru bopp wala nga bëgg a xam sa mbir fan la toll wala nga bëgg a xam sa biddiw ak biddiw ki nga bëgganteel ndax ànd na wala déet mën nga ñu yónnee message ci numéro bu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah. su ko defee ma bëgg nag ngeen def secret bi bu baax a baax naa leen jox secret bi yépp ngeen def ko dégg nga soo paree sa jaaro xaalis nga koy dugal ku bëgg itam ñu defal comme ni nga ko defal maa naa leen jox secret bi ba mu leer nga xam ne si lépp lay dox naa leen waxal lépp. xaatim boobu ngeen di gis seen càmmoñ da nga koy bind comme ni nga ko gisee fi ma def si français votre nom da ngay bind foofu sa tur ak sa sant bu la neexee tam ak sa tur ak sa turu yaay bind ko noonu rek comme ni ma ko defee nii nga lem ko nga teg ko à côté nga jëlaat beneen feuille bu oyof nga bind si xaatim bii nga wëral la ko ak wadudu ni nga ko gisee rek ni nga koy bindee su paree na nga lem ko teg ko à côté ndax yii dana dox ci yi may wax dana la dimbale yow doomu aadama bi dana la aar dana la sàmm dana la yiir dana la musal ci cat làmmeñ bët def lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngatu ba gisee avancement itam yàlla dana la ko ci defal di nga am ay yokkute di nga gis teraanga ak tawféex ci say mbir mën nga ko def nag ci jaaro xaalis soo ko bindee ba pare dégg nga ak yéene bi nga ci bëgg a am ak li nga xam ne mën nga ci namm mën nga ko def ci jaaro xaalis am na jaar yoo xam ne xaalis lépp xaalis lay doon comme bii ngeen gis am na jaar yoo xam ne day ànd ak per waaye bu mu ci mënti nekk rek baax na bu la neexee itam nga ko def tam ci lam ak jaaro waaye lam ak jaaro su boobaa dafa am lu ñuy def ci lam bi boobu après xam naa dinaa ci ñëw fan yi incha allah waaye secret bi ma leen jox moom def leen ko dégg nga dana la dimbali ci lépp ndaxte àddina bi ñu nekk di dund nit ki parfois day xëy rek di daj ay jànkoonteeg ay difficulté bul xaar ba dara dal la nga doo ko jóg dégg nga lii dana la dimbale dana rafet na nga takk ko sa loxo ku ko gis yaakaar ne lu rafet la waaye la may def ci biir moo ëpp képp koo xam ne nag bëgg na tam ñu liggéeyal ko mën nañu yónnee message 76 605 63 19 whatsapp nekk nag lu seer dañ ciy dimbalanteeg ñëpp képp koo xam si nii tey déggoo nañ ci bu soobee yàlla ndaxte ñun lu ñu liggéeyal ci wàllu jaaro yi du yem rek dañuy ekkati jaaro bi jox la nga takk ko ndax loolu du la jëriñ dara ndax doomi aadama yaramam mën naa tilim mën naa xat mën na am ay cat ak làmmiñ wala ay liggéey bu ko defee kooku war nga ko jox loo xam ne d'abord dana raxas yaramam ba mu set wecc nga jox lu koy aar nga xam ne dara dootu ko ñëw di ko faagaagal moo xam xeex yi moo xam soxorte bi moo xam cat ak làmmiñ wala luy yàqal nit ki su ko defee nag nga jox ko tam lu koy ubbi dégg nga ak tam li muy suuru parce que wax naa leen sànq ne la ñun alxuraan lañ gëm alxuraan lañuy jiital ci lépp moo xam ñun lépp loo xam ne dañ koy def rek dëgg la su nga fag reen ak xas ak lépp jàng nañ ko xam nañ ko waaye alxuraan lañ gën a gëm duñ ko teg ci kaw dara alxuraan lañuy jiital moo tax nag am na ci benn suratu Waaqia boo xam ne 129 suratu Waaqia la moom tam dama ko ci boolee 129 suratu Waaqia ñu ràbbalante ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajaati wa duudu nga xam ne dañ koy bind ci 999 moom lañ jaxase na bind bu bari la waaye dañ koy def ci show bu mag rek nga xam ne ku nekk rek dina ci mën a am butéel bu ndaw ñu defal ko ci nga xam ne bu ne liggéeyal jaaro bi da ciy àndaale dana koy joxaale nga xam ne yow li ngay jëriñoo nii ak li nga xam ne jox neen la ko dana la jëriñ ndax njëriñ gi moo ci ëpp solo tey ñu bëree bëri dañuy jékki-jékki takk ay jaaro moom faaw mu am lu muy àndal mënta ñàkk waaw muñ koo tëb rek jox la ko nga jël di ko tekk noonu dégg nga lam yi ngeen di gis moo xam góor wala jigéen ñépp mën nañ ko am waaw képp koo xam ne daal itoo na ko te bëgg ko jox naa leen secret bi ma leen jox sànq na bu ma leen ci dara lépp laa leen leeralal waaye ki nga xam ne nag bëgg noo pour ñu liggéeyal ko defalal ko incha allahu rabbi mën na la ko liggéeyal yónnee la ko partout foo mënti nekk ci réew mi wala ci bitim réew incha allah kon fexe leen ngeen di aar seen bopp di aar seen njaboot di def ci seen bopp itam ndaxte liggéey boo ko yoree muy dox sa mbir di neex tey mën naa xëy suba naqadi te lu koy naqadil mën naa nekk cat bu la ci am na ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu am na ñoo xam ne lu ñu xool mu yàqu am na ñoo xam ne maanaam seen mbir mën nañoo am départ mais duñu am arrivé ci àddina nag dafa jar nit ki di bàyyi xel loolu dégg nga ndaxte yàlla soxorut yàlla mu ñu fi wàccee soxorut waaye yu bari nag nit ñi ñoo koy defante seen biir kon lii nit ki di ko am dana ko dimbale ci lépp nit ki di ko am dana ko dimbale ci lépp ñun nag ñu ngi ñëw di dimbalante yéen man dama leen jox ay secret yi du ma leen ko nëbbu jox naa leen lépp waaye bu ñu leen liggéey itam liggéey boobu day spécial ndaxte su boobaa yow bu fekkee dañ lay liggéeyal dara yow boo ñëwee yaay wax sa soxla man kat léegi lii bëgg naa ngeen defaale ko ci jaaro bi bëgg naa nangam ak lu mu mënti doon
moo xam wàllu diggante la si wàllu couple wala sëy daa nga koo bëgg a takk dafa nga koo bëgg a sëyal lu mu mënti doon wala nga bëgg a aaru wala nga bëgg a ubbeeku wala lu mu mënti doon rek incha allah am na solo. xaatim baa ngi noonu mooy premier xaatim bi mu leen wax moo nekk noonu moom ngeen di bind beneen bi itam dina affiché su ko defee ngeen bàyyi ko xel nag lii leen di jox ni yëpp yu am solo la fexe leen ngeen denc ko ngeen bàyyi ko xel kooku mën a liggéey ko kooku mënti liggéey itam buñ déggantee mën nañ la ko liggéeyal ñu ngi ñaan si yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp sàmm suñu njaboot yi yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex ubbi suñu buntu wërsëg yëpp si zaahir ak si baatin suñu yàlla mayee itam li ñu yàlla may yal nañ ko mën a séddoo ak suñu ay mbokk yal na ko yàlla def yàlla may ñu am boo xam ne tey bu ñu ko amee dañ si mën a dimbalante suñu biir ak suñu mbokk ak suñu am di jàmm ak suñu dëkkandoo te buñ ci lor kenn ku nekk loo am rek koo mën a dimbali ko yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp dafa ñu jàmm ak tawfeex dafa ñu mucc dafa ko suñu njaboot dundal njaboot gi te barkeel leen dundal ñu ñun tam te barkeel ñu barkeel suñu bépp yëngatu kon tey lii laa leen indi loon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu